fi ñu nekk nii mooy Baytulahil Haram. Da ngay foo mën a nekk ci àdduna bi fawulu wujuhakum satral masjidil haram. Keroog Mustapha ba mu nekkee di julli wax naa la ko ci xibla tey ni tisbar waxtu tisbar la woon ci ñaareel bi rak yàlla ne ko fa walli wajhaka satral masjidil haram. Wal ba tukul ci jullaat masjidil haram. Fii ngay gis taxaw nañu léegi maqam Ibrahima. Diggante maqam gi la yàlla wax ci alquran ni man daxaluhu kaana aminan. Ku dox ci biiram yaa ngi am sécurité yàlla. Sécurité boobu nag yàlla ni ko yàlla defal. Defal ko sunu njaboot. Defal ko Sénégal. Ci am nu si sécurité la mas a dund. Waaye dëkk bi yëngatu na yàlla fa yàlla defal. Di ko ñaanal ku nekk ci ñun kër ga nga jógee. Bu dee sa ñëw am na si ku mu sabab kooku yàlla na ko yàlla doole. La muy wut yàlla na ko yàlla may. La muy wut yàlla na ko yàlla may. ñi génne àdduna yàlla na yàlla xare leen ajjana. Ku nekk ci ñun am nga way jur wu génne àdduna yàlla na yàlla yërëm ko xare ko ajjana ci barke kaaba bi. Soo déggee yàlla subhanahu wa taala naan rabba haazal bayt allazi at'amahu min jou'in moom mi nga xam ni ku xiif yàlla moo lay jox yàlla ñu yàlla jox ba bu ñu xiif. Wa amanahu min xawf moom mi nga xam ne ñiy ragal yëpp moo leen di dëgëral ba duñu ragal. yàlla ñu yàlla dëgëral. amiin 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 nga gis mbooloo mi yëpp. tey ñu ne ñu dañuy ñëw def tawaaf. barakallahu ah ñun de lii rek la ñu mënal gaañi. ñu leen mënal mooy yombalal leen seen i farata. yombalal leen seen i sunna. ndax loolu la ñu yàlla bindee. sa daara la ñu juddoo sa la ñu yaroo. di ko gërëmee nag mag ñi. maam yab ko Aliou Ndoye maam Aliou Ndoye yàlla yàlla dugal ko ci barzakhu rasulillah. moo wax mag jamo àndan jamon ku nekk ci ñun sa wayjur yàlla yàlla xare fa ñu ngi koy ñaanal julit ñëpp di ñaan jàmm nag di ñaan sutura di ñaan teewal di ñaan nag koppar yu bari loo xam ne dañu jëmbali ñoŋal sunu ngëm ndax Mustapha daal na wax ne Ali moo toxal xadis bi mu ne kaadal faxru an yakuna kufran mooy cinq rek ku ñàkk doon yéefal gis nga boo ñàkkee sa nawle am lu mu am rek nga ne moom de lee tax mu am kon yaa ngi commencé di wedd yàlla yàlla ci yàlla musal ñàkk baaxul ndeysaan sunu benn frère bi ñu wax Ismaïlo daan na ko wax ne ñàkk baaxul waaye kaadal faxlu an yakuna kufran mooy cinq ku ñàkk doon yéefal yàlla yàlla musal ci ñàkk yàlla yàlla musal ci kéefër yàlla yàlla musal ci doyee di yàlla yàlla def jullit def ñu ku dëggu te yàlla rek tax bu ñu am yàlla ñu am yàlla bu ñu demoon bay ñàkk yàlla ñu am yàlla yàlla ñu desee yàlla am yàlla suba ngoon guddi bu ñu xëyee waaye yàlla yàlla defa soppay Seydouna Mohamed sama xarit bu baax loolu la may ñaanloo muy Njaga Njaay sunu xarit sunu mag bi ñu wax Birakan loolu la ñuy ñaanloo mooy seen cofeel ci rasulillahi yàlla na yokk ñun nag ren kii ñuy ajal wax nañ ko muy sunu yaay Anne Sall ak képp koo xam ne am nga sa yéene aj yàlla ko yàlla mottal ngay paap xale nga ñu lay ñaan yàlla guddal sa fan yàlla wéral say cër yàlla def la mag yokk xéewal yi li nga xam ne mooy al azizia yàlla yàlla teg ci loxoom yàlla si ñu ubbiitam yàlla si yàlla teg loxoom su ko defee bokk jullit yi lii la woon ah muy spécial tawaaf boo xam ne àndan nañ ko sunu maam ndax sama maam rek sunu maam rek ànd ak Alhaji Diouf ñu daal ko ku baax kooku di moom walaay ndeysaan ànd toog Imam Moussa kuy borom xam-xam ànd ak itam Daouda Seck tabaarakallah borom borom dugg ci doole ñoom ñii macha allah ah Guèye Fapp spécial envoyé spécial de Al Azizia notre envoyé spécial de Al Azizia. Haram.